jàpp ji daam mooy dëgg jàpp yàlla. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah hasbiyallah tawakkaltu ala allah wa ma tawfiqi illa billah la hawla wala quwwata illa billah rabbi sahli sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi ñuy bàyyi xel di ñu topp ci Lambaye TV di ñu seetaan ci télé bi ak internet bi fépp rek ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax di dellu si yéen ci seen émission bii di waxtaane Cheikhul Khadim ak xasidaam yi. tey ñu fas yéene waxtaan ci xasida gi di xaatimatul munaajaati bil xatti nga xam ne buñ sukkandikoo ci mbindum sëriñ bi da naan bokk na ci li mujj bind ak xaatimatul munaajaati bil xatti mu ne lii laa mujj xaatibanteeg suñu borom ci mbind. kon da ngay taxaw fu wér ci ne bokk na ci li sëñ bi mujj bind ci ay xasidaam. mu tënk xasida gi ci wa allamaka ma lam takun ta'lama ga ca sóoratu nisaa yi. ginnaaw bi sëriñ bi tàmbalee waxam ci turu borom bi tabaaraka wa taala mi aji yërmande fii ci àdduna di aji yërmande fële ci àllaaxira da cay teg ne wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman. julli ci yonentam bu tedd ba nga xam ne alquran moo ñu ko digal ci yaa ayyuhal lazina amanu sallu ala nabi inna allaha wal malaikatu yusalluna ala nabi. alquran nee na dee leen julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax yàllaa ki malaakaam sax dañuy julli ci moom. Sëriñ Tuubaa nee na julli naa te sëlmal ci moom alayhi salaatu wasalaam moom nga xam ne kuñ bind rek moo la gën. daal di tàmbali xasida gi ci wa allamaka ma lam takun ta'lamu. daal di wax ne wa allamaka Sëriñ Tuubaa nee na naa la xamal yow ñu koy diglu maa ca la nga xam ne lam takun nee na nekkul nga di ko xam ta'lamu ma xamal la ko. mu mel ni ki lay xamal loo xamul dafa fekk mu xam loo xamul ndax maa gi mooy maf'ul baat bi dafa am zarfu zaman am zarfu makaan yéen ñi jàng grammaire arab muy naxu di ma dégg. wa allamaka Sëriñ Tuubaa nee na naa la xamal maa ca la nga xam ne kon maa gi mooy maf'ul baat bi daan ne lii ma lay xamal kon lam takkun nee na nekkut nga di ko xam ta'lamu ma xamal la ko. mu mel ni dañ koy laaj ne ko lan la suñu borom xamal te xamalu ko kenn. borom Tuubaa ne wasalla lil xaqu nee na man day suñu borom jotal na ma ci dëgg eggale na ma ci dëgg minal xaqil mubiin di dëgg gu wér muy dëgg gu biir arab yi ñuy wax dëgg gu biir waaw. daal ne suñu borom day kon jotale na ma ci dëgg gu biir ga minal xaqil mubiin di dëgg gu biir waaye lii xaada nee na far na ma wa matal maa ca la nga xam ne baana feeñ na wala see bi ak li feeñ. Sëriñ Tuubaa nee na suñu borom jox na ko dëgg yeggale ko ci dëgg ba pare tamit wammatal ko lépp loo xam ne nëbbu na ak li feeñ. Sëriñ Tuubaa nee na li nëbbu ak li feeñ man Ahmadou Bamba dara ump ma lépp ma leer. asalalil xaqu suñu borom jotale na ma ci dëgg minal xaqil mubiin di dëgg gu biir gu wér lii xaada nee na suñu borom moom matal na ma maa ca la nga xam ne nee na baana feeñ na wala si bi ak li feeñ. Sëriñ Tuubaa nee na li nëbbu li feeñ man Ahmadou Bamba dara ump ma lépp ma leer man Cheikhul Khadim. adda cay teg ne allamani maa kaana xablal xalqi man kaana lii bi karamin wa tilqi kenn mësu ko dégg. Sëriñ Tuubaa nee na allamani suñ borom xamal na ma maa ci nga xam ne kaana nekk na moom suñ borom xablal xalqi njëkk muy bind dara la ma xamal man Sëriñ Tuubaa. waaw Sëriñ Tuubaa nee na suñ borom xamal na ma laata muy bind nit def laata muy bind dara la ma xamal man Sëriñ Tuubaa. loolu nag waxi Sëriñ Tuubaa la dañ cay teg mooy la Abdul Wadud waxoon rek kalaamu lawliyaa i lastu afhamu li annani ana wa hum hum. te Sëriñ Tuubaa andi na ko ci Masaalikul Jinaan mu ne waxi gaa yu baaxee day bu la jaaxalee xamal ne ñoom ñooma waaye yow suñ borom mi maye mën naa maye sax lu raw loolu. mu daal di cay teg ne man cekk nga xam ne kaana nekk na moom suñ borom mi ma may lii mu ne lii day di ma ñeel bi karam mi mu teddal ma lool watti la xi ba pare baaxal na. Sëriñ Tuubaa nee na suñ borom mi ma may lii daf maa xamal ne dangaa tedd ba pare baax. ndeysaan ci Cheikhul Khadim daal di cay teg ne lam yanhu zaati jaalibu niiraani
aw jaalibul aarayni fil xusraani kenn du Sëriñ Tuubaa nee na man day iblis mi nga xam ne mooy dévier gars yi di leen yóbbu sawara di leen perte loo àdduna ak alaxira nee na mënuma ko def la man Ahmadou Bamba ndax ñemewul sama jëmm ji daf koy daw lam yanxu nee na du ma jublu zaati sama jëmm ji jaalibu niiraani lii wammat gars yi di leen jëmale sawara muy iblis aw jaalibul aarayni wala muy perte loo gars yi àdduna ak alaxira ndax alaar mooy firi benn perte waaye aarayni mooy perte àdduna ak alaxira Sëriñ Tuubaa nee na iblis mi koy defloo gars yi ñu perte seen lépp àdduna ak alaxira nee na man Seexul Xadiim mënuma koo defloo ndax ñemewul sama jëmm ji daf koy daw lam yanhu du ma jublu zaati sama jëmm ji jaalibu niiraani lii wammat gars yi din jëmal sawara aw jaalibul aarayni wala mu leen di perte loo àdduna ak alaxira kon aarayni mooy perte àdduna ak alaxira fil xusraani nga ñàkk sa lépp Sëriñ Tuubaa nee na iblis mi koy defloo nit ñi mënuma ko defloo man Ahmadou Bamba mu daal di cay teg ne lam yanhu ni dararu naari dunya waxta sanil baax yi bi xayri sunya Sëriñ Tuubaa nee na lam yanhu ni day duma jublu dararu naari dunya muy tartaru àdduna ak sawaru àdduna maanaam mbugalum àdduna coonee àdduna jàpp la wala tartari jamono ba doo tara jaamu yàlla Sëriñ Tuubaa nee na loolu du ma dal mbugalum àdduna wala sawaroo àdduna du ma dal mukk man Ahmadou Bamba dara mënuma tey jaamu yàlla loolu nga waral looloo tax li nga xam ne nii dara mënu ko tey jaamu yàlla moom Ahmadou Bamba mu ne waxtasani suñ borom jagleel na ma albaax yi moom mi fi aji des gis nga nim kennal suñ borom nee na suñ borom mi fi aji des kennal moom mi nga xam ne moo fi aji des jagleel na ma man Sëriñ Tuubaa bi xayri suñu yaa ci yiw yaatu jox ma yiw yaatu taraanga ju yaatu moom Ahmadou Bamba joo xam ne ku ne xam ne xaj na ci da cay teg ne mallaktani maa lam yabiu anni wa xaadali baqaahu bil man Sëriñ Tuubaa nee na mallaktani man day suñu borom moom loo na ma maa ca la nga xam ne lam yabiu anni duma ko jaay isaan nee na suñu borom day moom loo na ma mbiram ya waaw yi nga xam ne du ma ko jaay xam ne mu mel ni àjjanaan ja dafa mel ni ku koy jaay rek boo ko jaamoo mu dugal la ca boo ko jaamuwul mu dóbbu la sawara yàlla mu ci yàlla musal Sëriñ Tuubaa nee na man day suñu borom moom loo na ma la nga xam ne du ma ko jaay waxaadalii mu wammatal ma baqaahu desam ga bil man ni ci ay xéewal nee na ni fi desab suñu borom gi dese nga xam ne du fi jóg mukk noonu la fi sama xéewal yi dese man Sëriñ Tuubaa ba nga xam ne du fi jóg moo tax ku ne xaj na ci xéewal yi Sëriñ Tuubaa yi daa da cay teg ne karaamati kitaabu man rafaani bihi ilal jinaani musnafaani Sëriñ Tuubaa nee na karaamati nee na man day sama karaama kitaabu man rafaani nee na mooy ni ma alxuraan yëkkatee maanaam karaama mooy li la yëm des fois nga dégg nit ne la lii day jaaxal na ma lii jaaxal na ma karaama mooy lu la jaaxal ndax dégg ngeen ci yeneen bayit Sëriñ Tuubaa wax ca ne karaamati xattul yaddi bokk na sama karaama mooy li sama bindum loxo yàbbi li ma bind ci sama loxo nee na loolu day jaaxal na ma man Ahmadou Bamba ni ma ko suñu borom jaglee nga déggat fii mu ne la karaamati sama karaama muy li ma jaaxal kitaabu man rafaani ni ma alxuraan yëkkatee ndax bind na feneen ne man Sëriñ Tuubaa alxuraan daf maa yëkkati ba ma tiim bindee fi mujj gi may naanu kaayu képp ku mar ndeysaan loolu Sëriñ Tuubaa ko bind nee na alxuraan daf maa yëkkati ba ma mujj tiim bindee fi rafaani alquraana rafan xafada man saa ahoo taxaddumi fan xafada kon kenn du Sëriñ Tuubaa mujj gi nee na daf maa nànnal ba may naanu kaay bi képp ku mar mujj jamono naa jaaniyal munzilu bil quraani gàttaa gadawtu mawlida zamani nga dégg kon fii mu ne la karaamati yi bokk na sama karaama li ma yéem kitaabu man rafaani ni ma alxuraan yëkkatee waaye bihi ilal jinaani nee na daf maa wóor ne aljana la ma jëmee ba pare musnafaani di ma jëriñ man Sëriñ Tuubaa ana alxuraan jii ni ma yëkkatee bii ci moom alxuraan jooju ilal jinaani ne daf ma wóor ne aljana la ma jëmee musnafaani ba pare di ma jëriñ man Seexul Xadiim daal di cay teg ne maha mamatan xat na xan nufuusa wala si waaye saaxaxoo tan fii saa lu doy waar a ngi noonu Sëriñ Tuubaa nee na maha man day suñ borom faral na ma mamatan ak dee xat na xan nufuusa gi jublu bakkan waaye wala si waaye nee na ba mu des sama jëm man Ahmadou Bamba saaxaxoo tan fii saa xaaral dee gii ma lay wax te xam ne di nga ci jaaral lu doy waar a ngi noonu bu Sëriñ Tuubaa ne suñ borom faral na mag dee gi jublu bakkan waaye ba mu des sama jëm kon googu dee gan dee la kon dee yi wute na dee yi bokkul mu daal di cay teg ne
ila siwa nahwi intihaul mawti naxan nufuusa kullaha bil fawti lu doy waar gi moom Sëriñ Tuubaa nee na ila siwa ba mu des sama bakkan nahwi intihaul mawti mandarga yi ma lay wax ci dee ndeysaan naxan nufuusa kullaha nee na bakkan yëpp laa wax bil fawti daañ ci jaar Sëriñ Tuubaa nee na dee gi ma lay bëgg a wax ku dut man Seexul Xadiim di nga ci jaar bakkan bu dut sama bakkan man Sëriñ Tuubaa di nga jaar ci dee gii ma lay wax man Seexul Xadiim ndeysaan li cay teg ne lam tanhuni muxaddamatul mawti faqad rafaxtu bil baqaa sawti Sëriñ Tuubaa nee na man day mandargay dee yi du ma jublu lam tanhuni nee na du ma jublu muxaddamatul mawti mandargay dee lu ci mel ni dee di sukuraat wala ngay dee di daj ay metitu dee wala coonay dee wala waxtaanu dee Sëriñ Tuubaa nee na loolu du ma dal man ngay tëdd rek mel ni kuy nelaw ndeysaan nee na yooyu du ma ci jaar waxtaanu dee du ma dal mandargay dee di sukuraat nee na loolu moom du ma dal man Seexul Xadiim ndeysaan faqad rafaxtu bil baqaa sawti ñu ngi dëggal baatam ne waxam ji lu fii def la luy sax la nga xam ne koo ko wedd rek yaag Seexul Xadiim la ndax moo ko bind cay Cheikh Ahmadou Bamba mu daal di cay teg ne mawtu lazi kaa badat nii badalu min mawti nafsi ma ani jadalu loolu moom tubaab yee ko moom Sëriñ Tuubaa nee na deewu ña nga xam ne mooy ñi ko doon fexeel muy tubaab bi bëggoon koo tedd ki jóge fi bëggoon mu faatu Sëriñ Tuubaa nee na seenu dee ak a wuteeg sama dee nee na ñoom seen pexe mépp mooy bëgg maa faat te sun borom li ma bind leen xamal ne ma moom may faat te ñoom mënuñu maa faat moo tax Seexul Xadiim ne mawtu lazi deewu ñi nga xam ne kon Sëriñ Tuubaa xamoon na ne moom dana dem dana dellusiwaat ñoom ñi ko yóbbu duñ ko faat te nee na sun borom xamal na ko ne ñoom ñooñu moo leen di faat te dina leen jaarale ci wextanu dee woowu te yow Seexul Xadiim doo ci jaar ñu doy waar a ngi noonu moo tax mu ne mawtu lazi nee na deew nga nga xam ne kaa bëddat nii kon bëggoon nan mu nekk ñoom tubaab bi waaye badalu nee na seen jubluwaay dee min mawti nafsi yi nee na ak a wute sama ndeeru bakkan maa nii jadalu ci jubluwaay cay Seexul Xadiim mu daal di jay teg ne tursi anil mawti baqaullahi abxaaliyallaahu li wàccillaahi lu doy waar bi moom Sëriñ Tuubaa nee na man day suñ borom fegal la ma dee tursi anil mawti baqaullahi suñ borom musal na ma ci dee ngir desam ga lu doy waar gi noonu Sëriñ Tuubaa bu ne suñ borom musal na ma ci dee ngir desam ga ñu déglu Seexul Xadiim li tax mu wax loolu mu ne abxaaliyallaahu li tax ma wax ko day mooy suñ borom daf yi desal sama jëmm li wàccillaahi ngir jëmm kon fekk nekkul yàlla gaa ngi fiy nekk ngay dégg turu Seexul Xadiim kon man nga ne kii faatu Sëriñ Tuubaa nee na fekk ñoo ngi tudd suñu borom rek di ma tudd man Seexul Xadiim de war naa tax ñu wax nag ci kaw li kaw jërëjëf borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba